Abi ne lan? Aa man gleni nu sen tur ak sen sam. Dilen sam dilen girim. Gennaw yalla ki ñu reey ni sama sen. Ya yam sama dom. Man nak man lañu denk karci siti balay ba. Ci ci sama karci la bu. Te ñu nak dañu son. Kuram yeer. Gere seer diñ fe bay. Toujours yobbu nañ portable diw, rendi nañ ay bey. Yak ci Jakarta dak nañu bey burki dem sama dom ñaari beyam ku ci bu ci ne mu ngi nampal ñaari dom heer ak yeneen yu ñu duggal yak ci auto dañu bëgg ndir yalla ak yonenté bi sécurité gouvernement bi nañu jappal do ñame gudd dem gudd do ñame genn bëccé dañu ubbi sa neek fekk sa portable ba fekk sa bagage yeenu ko gennaw yalla nak ñu mëna aar nañu jappalé ci lool ñem to genn guddi yeen ay nak duggal ci auto yef ay bey duggal ci auto bo genné guddi ñu reey la taayé rek jéggu tay li jawri ko xamni dañu don tok biti way dañu bo am waji ku ñu wak defu genné di attaque dañ ko tire bal tanka bi dama fi ne juulal bekk lay ya lay dox lool xam nga ni du jam nañu dimbali fi ci ci balay ba nañu dimbali ci sécurité jigéen yi buñu génné gudd ñu xaar leen yobbu seen poset ay Jakarta rombara do yobbu ci Jakarta yobbu ci poset ba yobbu ci Jakarta man nak man lañu denk quartier genna pap jox ma ko fi nekkal ci ci balay ba nañu mu dimbali ngir yalla aar ñu aar suñu alal ra aar suñu jabot ma ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm tay ki ñu adressé mu genn aduna tay bo ñu doon wax ci mom waaw ki waaw ki genn aduna nañ ko top ndax dañ ko reey dañ ko reey xam nga dañ ko reey comme dañ ko reey nak nañ ko top ndax mom bayam gañu mom dongale yaayam la ko ron muy kay di gontu di daan dolem ak jabaram jabaram mu ngi ni tok yor ay njabo yaayam mu ngi ni tok ufu ay rakam mo doon dok le ñu ko rek lañ ko xam daan doole bo nak bu fekke ay géré sé daf nañu ko réy ko nañ ko top lu ci yoon wax nañ ko def ngir yalla nak yaaya mu ngi ni tok ya ko ru won kenn ku dut yalla ak yoonte ak domam fi ñu réy li bu ga ci ngey ko na am ay police na am ay police ñu ci way koñ bu ne ay police nañu ci war képp koo xam ni gis nañ ko gudd gennaaw 10 heures gudd gennaaw minuit ñu ci yoon wax nañ ko jàpp ndax gudd lañu gën seen nit yi dugg ci kër yi di leen di ay kawi jambu bu ñu fekkee ci mbedd ngay kale bu jigéen boo mooy suñu reel yóbbu sa poté boo nag Pape Diouf nañu jàppale gouvernement gi nañu jàppale ci Ngeekoog nañu jàppale ci Ngeekoog sécurité Pape Diouf ñu ngi koy sant di ko gërëm gouvernement bi toog yi commandant yi ñu ngi koy sant di ko gërëm wax dégg jàmbaar waaye nag dañu ni njël daje suuf yëpp maa ngi leen di sant di leen nañu defal ay police su waay dëkk bi guddi bu ne nañu génne si dëkk bi koñ bu ne am ñu fa taxaw ñu si waaw ñu si des it gone yi nañu leen jàppal ndax lu xew ci koñ da gis loo xam ne lu safaan la nañ ko signaler loolu mooy ndax am lu ñu mën a xew ci koñ bi fekk police yëgu ko Pape Diouf yëgu ko waaye képp koo xam ne di gis ba loo xam ne lii ay géré seen yaakaar géré seen na nga ko signaler maa ngi leen sant di leen gërëm.